19 bi ñu jëlon fi ben 50 millions si je ne me trompe Salma joxon ko fecc kat yi ñom ñu délo ko né loolu dafa ndaw wa légui ci même moment bobu non sport bi nga xamanteni ñom ñu ngi sukurat ñom xalaatu ñen ben yoon ci covid bi man loolu mo nek sama problème en fait man je croyais que ci covid bi amna ben fond buñ leen jox pour ñu mënse téwondi en attendant la man ma xam ci télé la nek dé lu mu dé fukki nit ñu may déglu dama né amul ba légui covid bi ba légui amul lu manam luñu jox sport ba légui amul d'accord lolu je pense que l'air amul l'air na né lolu lu ñaaw la ñu ma jaaxal dina jaaxal ñu dina jaaxal ñu bari bari nek gis nga nek waxuma nek gis nga nek légui fof lay tidi mbassam bassa damay regal len le nga wax ñu dem ñu né wala mu dem ñu dem conseiller ko xam nga comme nous aliso wax mu na wo ay mu ne né eh wa yeen sport bi faté won naka wa légui ñaata ñoñu ko wax nonu xamuñu li xew atam nañ ko wax ben sombo xamne du régler le problème mais mënu ci dara les vrais problèmes en tout cas ñu ngi lay jaajeufal bu baax baax gomi sa gañ fa la jago ba ci paris ñu nañ adama ndaw damas comme d'habitude ak borom kërëm non nuyu ah borom kërëm da ngeen xulo nuyuñu ko kon adama ndaw damas ci lañ nuyu ak ñepp daal légui dañu daal ñew légui légui ñu daal dem ci public people alissa adama dina ñew Salma Ibrahima Fall ñu dal di la baye nga jukke ñu people yu neex yu tangi len xabaaru people yi nga xamanteni mo gëna marquante tambali ko nak ak suivi de cas bi nga xamanteni dafa ñeël Abindour ak ki nga xamanteni mo di Pierre Goudjabi Atepa donc bu melni enquête bi ma dégindi ci ken bouclé gu ko mais amna yenn résultat yu nga xamanteni Wolf Quotidien dana bu mu défé ay chamber yu yaatu andil nañu ko donc Wolf Quotidien mu ñuy xamal ke jamono ji enquête bi ma ngay innocenté bu baaxa baax ki nga xamanteni mo di Pierre Goudjabi Atepa naxté ñi nga xamanteni ñoo di wa cybercriminalité ak division des investigations criminelles hein ñom jamono ji jeb bañu mené enquête bi entendre nañ nak quelques témoins yu ñël bobu le mbir donc ki nga xamanteni mo di chauffeur Abindour bañ ko entendre mom carte bi nga xamanteni biral nako parce que Abindour dafa wax ni que il était témoin mom carte bi mu biral da fay jox raison bu baax baax thèse bi nga xamanteni Pierre Goudjabi até pas waxon nako donc mu melni dafa gëna takkal ki nga xamanteni mo di Abindour ci bir article bi nga xamanteni batay ji Wolf Quotidien moko biral ñu ngi ci xamle ni que ki nga xamanteni mo di Pedro Ndiaye chargé de communication wo ki di Abindour momit cadre yamu biral dafa gëna duggal te yeguko ki nga xamanteni modi Abindour mom cadre yamu biral mom momay di Pedro Ndiaye donc jamono ji Abindour mi ngi ci goudi gu nga xamanteni beut setagul te bamuy genn sax ci loco wo cybercriminalité yi mën nañ ne dafa jaxlé lolu and ak tis ak nakar nak te xalaatul won ni rek te Pedro Ndiaye momi nga xamanteni mo yor walum communication dina biral cadre yoy donc Wolf Quotidien mi ngi ñuy xamal que Pedro ñay waxna cadre yoy mais il s'est pas rendu compte que en réalité cadre yoy muy wax da fay gëna duggal patronam bobé ci Abindour donc ba négni ci enquête bi bouclé guñu ko way mën nañu japp ni ko rek nek instant bi ni Abindour mi ngi ci goota nak Pierre Goudjabi até pas rek lañu joxe gum présent pour le moment d'accord ah goota kay ñu wessul wax deug ya ñaar ñu la djégé ce chauffeur ak ce chargé de communication ñom ñu wax lo xamanteni dafa dem à l'encontre de yow li nga xamanteni waxon ko hein Abindour c'est pas une menteuse quoi j'espère que non accusez-vous gratuitement monsieur Atepa quoi on l'espère parce que par frustration par ceci par cela j'espère que amna yenen preuve yo xamna dafa l'air message sms enregistrement téléphone enregistrement ki nu mu tuddu enregistrement ak yoyu nonu yo xamne war na ko meuna tek pour gaay deglu ni pour am une idée que ni mom limi wax ci Atepa deug la parce que bu fekke ni lolu amul dina ko méré trop té sama yaaka dina tass trop ci mom ndax c'est une ndax waaw gis nga parce que am ñu xamne kenn duko def kilifa té kenn duko def d'abord doomu jambu bu fekke ni lolu ak ni la sénégalais amé une sympathie personnellement man ci yow man gëwuma ni di nga nek mën nga nek fen kat jusqu'à ce point là je ne sais pas encore parce que ki bi procès bi mi ngi suivre son cours c'est pas encore terminé premier ki rek lañu jël élément yi d'enquête yi pour mën ko tek pour wax ñu ni ñaar yi nga xamni ñoo la gëna jégué ñom anduñu ak yow ci li nga wax wala nekkuñu au courant de li nga wax yépp élément yi nga wax yépp donc ça voudrait dire que ça craint
et c'est dangereux. À noter, Alisso, que procès bobu nekul Pierre Goudjabi até pas ak Abdou dañu taxawone fofu parce que ci Wolf quotidien batay ñu ngi xamal que journaliste bi di Ahmed Aïdara ak Simon Fay aussi convoqué won nañ len pour diffamation, pour des propos diffamatoires, donc ñomit ils sont visés. Donc dañu japp ni que ñom dañu tok ci radio bi wax fa ay cadre yu nga xamanteni c'était pas la peine ñukoy wax. Donc Pierre Goudjabi até pas ci leen yobbo yit ci bobu les procès, donc melni jamono ji ñom ñu ci gouta wa motax nak dossier bi il faut ñu dem ci avec avec prudence ñu bay ba enquête bi boucler complètement ñu mëna xam lan mo xew réellement entre ces deux personnes. On verra bien. Nous jallu ci kaw ndel Major Diouf ak ki nga xamanteni modi Sadakan. Donc on a essayé de la joindre sax mais voilà. Donc mom mi nga xamanteni modi ndel Major Diouf Fatou ka jamono ji yop gis nañ ko mu présente lolu ci réseaux sociaux yi hein. Rawati na ci réseaux sociaux bobé di Facebook. Donc lamuy xamné que moy dafa and ak jaxlé nak depuis 27 ans mom mi nga xamanteni modi journaliste bi di Sadakan daf ko toñon. Mu jele won ci nak eumb han domam ji nak mi ngi tuddu Sarah kan jamono ji elle âgée de 27 ans mais ba negni ci mom bi nga xamanteni modi Sarah kan nongogul process bobé donc xamné na ni que comme dund wala mudé dinañ amal lolou nga xamanteni modi test de paternité bi même sous quitte à ce que buñ ko soulé sax ñu la di koy souli wat né fat li nga xamanteni modi test de paternité bobé lolou ndéla Major Diouf dal di xamné né nak ci live bobu amna ay information yu bari yu ci joxé parce que néna que désormais nekul rek da fay revendiquer paternité wu Sadakan ci bayam mais dina porter combat wu jigen bepp jigen bu nga xamanteni jamono ji dañ la togn ba paré nangou ñu process bobé donc ci live yi gis nañu aussi mon école collecte na ci lo tolok 20 femmes yu nga xamanteni femmes de ménage lañ won don ligéyal ki di Sadakan ñom aussi daf leen toñon en gros c'est leen ba paré dadi bañ donc mi ngi xamné ni ko dom yi elles sont prêtes jigen ñi goor ñi aussi paré nañ pour def li nga xamanteni modi témoignage donc ni le mbir mi tedde Fatou ka donc prof ndolo na aussi ci bobu live pour dire que dina nek candidate si présidentiel 2024 ñu deugmal jamono ji en tout cas elle est très présente sur les réseaux sociaux et en retenant finalement les mots de Facebook, c'est la vie de Medef. D'accord. Depuis 2024, le président Macky Sall a le droit de présenter quoi? Benen Kibilo. Même elle. Benen Echéan. Monda, Madame Da, tu dis que j'ai mon obligé de candidat, tu l'as ramené, nek ça, tu l'as ramené pour mon élection présidentielle. Ouais, dis mon tueur, d'abord on va parler. Parce que on a les murs accusés de parler. Retournez quelques minutes après, je demande pardon à Sadakan, mais mingi Diego. Donc, Nigerian, non, tu vas dire une fois, à dire une jello, sunyi tanda. Non, c'est normal. Non, c'est que mon. Mon bébé, mon man, ça, madame, qu'elle batte élection qui, élection Boumoubok. Non, de guen yo xamné kenn du ko guen 27 ans après voilà 27 ans après et puis non on est beaucoup moins réglé putain justice mon gars je suis certain de vous am sutura bob mais nak coach ñu la audio so xamné kay mo la fi ma bëgg intervenir coach fofu la parce que tata andé la si live ami je suis pas d'accord avec elle parce que li nga wax rek sutura mom si moy base lepp et puis domam jigen la elle est appelée à se marier tay dina am borom que ñukoy xolé yow domu hors mariage nga encore xamnañ Sénégal ni mu tuddo mais aussi migi souligner point bu am solo parce que néna jigen ñu bari jamono ji dinañ am dom mais pour ñu déclarer sen dom problème lay don parce que lan sen partenaire langue grossesse bobé té bo démé ci mevi pour déclarer li nga xamanténi modi so dom il faut dañ lay laaj ce extrait partenaire pour mëna déclarer xalé bobu non donc xalé yu bari jamono ji ñu ngi dox yaangu ñu école amuñu ay papier parce que la déclarer wu ko donc code de la famille bobu nga xamanténi néna tay ji erreur se battre yo fofu la doon changer ko man lool point bobu point bobu c'est très important attends attends il y a deux choses ben bi dafa wér dafa wér nit ay nit la wér wéralé bopam effectivement lolou man lolou mais mo yo li nga wax ni code de la famille bi ci côté lolou man fofu la ko don xaré ndé la ñeu taxaw ci lolou xam ni mu xam ba paré mu né deug deug amna ñoo xam né ñu ngi ni mënu ñu reconnaître sen dom nangam nak xex combat bobu man fofu la don xaré ndé la mais kanta nak dem ci
di wax ni diw mo ki 20 personnes ak 20 femmes ay dom dom 27 ans non non lolou rafetul man lolou la li wax mais boudé né nak type à présent lolou li nga mujjé wax ni lolou man limu wax yépp vraiment lolou rek mom ci gëna intérêt mais lolou mo ci am solo fo lañ ko dom xaar aussi test de paternité c'est pas parce que yo ce partenaire d'accord pour le faire test dina yow tu es tellement intelligente machallah ya ngi nek né di bëgg soul nak tok tok bi mu dem non non ya ngi bëgg soul tok tok bi mu dem mais ni dañu focaliser au torop Pour l'instant, nous n'avons pas retenu que dès qu'on sort de chez soi, on porte un masque. Donc, ça veut dire qu'on peut porter un masque, on peut ne pas porter de masque dans la rue. Certains même sont en train de dire, est-ce que c'est efficace de porter un masque quand on fait du sport, quand on circule seul? Je pense que les médecins ont des avis peut-être tranchés. Mais en tout cas, la décision qui est prise, ce n'est pas de dire que, aux gens de porter les masques dès qu'ils sortent. Mais par contre, dès qu'ils vont dans les lieux de rencontre... Lol, je pense que Salma, limu wax lerna c'est clair. France c'est là. Sujet verbe complément. Et c'est pas du tout compliqué. Dans les rues, jarul ñuy tak masque. Boy des sport tamit, ñi nga xamantene seen xam xam da fay xaran ci walu wowe, nenañ ko c'est pas obligé aussi nga tak masque parce que gisunu ci solo nga tak masque. Mais bu ñu xolé way tak der ni ñi def ci mbéd bi jamono ji lolu. Outé nak lolu li nga xamantene ministre bi def nako et je pense que mom Aliou Ngou Ndiaye war na jël lolu en compte bu baaxa baax gis nañ ben soxna dernièrement bu defone ben vidéo nek dafa demone ci di jënd ndox marnan lolu taxaw pour jënd ndox waccé maskam nek ci mbéd bi di nan ndoxam fa lañ ko fekk nek yow lutax nga waccé sa masque moy nan xana sa masque di ko waccé non c'est pas normal non ko ko du japp man meul du waxul sax fay dag amul tax non da ngay fay non attends Pascal, que port de masque, c'est obligatoire. Il y a beaucoup de femmes arrêtées. Beaucoup amené arrêtées. Mais bi, amoul arrêté. Logis. Mais nous communiquons. Donc déglomer, communiquer, nous disons qui l'ont. Donc déglomer là, t'as mal arrêté. Beaucoup vient de connaître beaucoup. Nous ne voulons pas beaucoup de petits liés. Dégue. C'est obligatoire que dafa amone arrêté mais bi amone arrêté kon na ko ci ñom nañu bay nit ñi ñuy buntu xatal nañu bu amé arrêté waaw way na amone arrêté nañu bay nit ñi vraiment di ki et puis ñu watam ci sport est-ce que mais c'est que am c'est qu'il faut dire la vérité ñi di sport 90% ñi di dem di foot ñom ñep ils sont malades et c'est le sport mo lañ koy may nonu mais le yo nga takal len masque Théoriquement, mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit bi ndax dina yegg ba fofu wala det non non mais do xam circuit
parce que dafa wacce ki bi xawma dafa ko tegon fi da amul mu don def ba wacce affaire bi mu tombé alcarte bi diko xol neko da kay amane yobuko mais xalé bo xamné mom mi ngi liggéey 40 50000 francs lay fay ko par wer koku boko demander 12000 francs fan nga koy yobbu té puis da don dox mom kessé alors que comme li nga wax Salma affaire bi c'est en public c'est en bu fekk da ngay nek ay nit ngeen djégué nek ndo ensemble ci men wër comme ay bir bi am ay nit bo wa mën nga tak da nga wara tak masque mais boy dox yow kessé fan la nit affaire bi c'est ridicule à la limite ya ngi deg bu fekk da ngay djégué ay nit mën nga ko tak pour se protéger et puis protéger l'autre mais diko def ni parce que tu es tout seul wala ngay daw diko def lolu c'est ridicule ba paré non c'est xam nga mëno ñeen sax nit ngéné len man légui man yeen ñu ku takul masque dama lél da ngay amande alors que mais yeen 10 millions masque ñi waxon sax 10 millions masque ngeen waxon sax yeen mu leen ko joxe xam man sa jël ben lima waxon ñepp billahi bu ko sénégalais defon wala président mi def ko kon ciow du jib mais au lieu ñu doon jënd ay ciép ak yoy 69 milliards mais buñu jëlone 69 milliards de masques sénégalais ku nekk di nga am 10 masques bu boba kenn du né sénégalais kenn du leen reprocher lutax takulo masque parce que quand même amna ñu xamné amuñu xaliss buñu jëné masque amna ñu xamné buñu yéwol ñom ñu ndëkk lañuy xalat quoi 1000 francs 2000 francs pour ay dépenses masque dafa cher et puis nga war ko changer surtout ñu yorni nga war ko changer 3 4 fois du ñëpp que man donc je pense que ni ce n'est pas une étape il faut mu def assumer ses responsabilités d'abord xol tayel ya un mois né nañu 10 millions de masques dañ ko génné déjà c'était trop tard mais en plus 10 millions de masques sax doyul pourquoi ana ci bi ngeen doon joxe ci bi ngeen doon joxe yépp ak doulin bek yoy bo la ko jëndon ay masques dox sénégalais ku nek am 10 masques par jour mu don 100 millions de masques lolou 69 milliards da 100 millions de masques da paré ligéylo sénégalais ay annonce rek ligéylo tayé ligéylo ñepp wadi dind ay chef ak yoy pour dind ay marché ak yoy c'est pas une bonne idée malheureusement way da nañ bay nit ñi japp da di leen yobul di leen faylo xaliss bo xamné yow duñ la sa bindal tey bi woné né yow da nga fay temps de français fa il faut arrêter voilà ñu da di jall rapidement voilà ñu descendi ba tay ci jangoro coronavirus bi mu melni fofé ci Touba fa ko dañ fa japp ci lu tollo ko 38 personnes bañ len jappé gannaaw bañ len testé positif ci jangou koy coronavirus bi dañ len nak jek jek rek ñom ñu rër may en ci nature bi ba légui ni ci ké téggatu len bëtt yi nga xamanteni nak ñoo di autorité sanitaire yi nek fofu sét nañ len bo son mais gisunu len ñom nak né nañ ko prétexte bi ñu brandir moy que amuñu jangoro ji ñom nak né nañ len ko da ngeen fièvre mais ba légui di ci ken gisagu len bëtt mu nek nak scandale bu doy wa bi nga xamanteni amna fofé ci dëkk bu sel bobé di Touba donc ba légui ni ci gisagulen donc xamaguñu yan personne lañu infecté donc mu nek scandale sanitaire bu nga xamanteni présent na fofu ci Touba d'accord en tout cas nek lu doy wa mais man mom ce qui pousse les gens parce que depuis corona bi taxaw batay dañuy dégg tout temps que telle personne dañ ko tester après ñu daw c'est pas la première fois ñu dégg ko man da li leen di pousser pour ñu daw man bëgg na ko xam da c'est vrai que ñi liñu wax moy dañu amuñu affaire bi mais même boko amul tamit nga tok rek ñu dal di la cayt bu mu gëna leer mo gën parce que une maladie non faut ta am ben affaire bo xam dafa am de té tamit est ce que yeen xol ngeen conditions yi ñu leen di hospitaliser ya ça aussi xam nga bo néwuma nak c'est normal néwuma doobi waye il faut tan ñu xol conditions yi ñu parce que gaay ñi cassé effectivement gaay ñi cassé gaay né nañu bu ñeen duggalé fofu li ñeen di jox vraiment man ba ñu gisat médecin xoma kagne la nangam lo tam il faut ngeen xolaat ko est-ce que ñu ngi ci ay conditions ba parce que Sénégal plateau médical du Sénégal mo bon baxul il faut nga japp lolou fi pour nga fadu bo amul khalis do fadu d'accord legui ma xoy yo dafa melni aussi voilà non nit ñi dañuy dem ba dot ñu gëm ni fièvre bi amna parce que yu démé non moko indi hein donc da nga test nit ki mu bien important mom muni mom am corona donc nga bay wala nga jël comme ni ko ci wax def ko ci ben mettre ko en quarantaine bobu nga fay gej da yow suba ni ko dem yorne mais lolou dina tax aussi tamit nit ñi di véhiculer que ni man corona amul wala yoy il faut ñu ñom di attention si yu démé nonu nañu def attention bu baaxa baax si test yi ni alors mi ngi non amna solo bu baaxa baax Salma yow mi ngi lay jaajeufal bu baax maxu li nga wax c'est très important Salma yow tamit ñu ngi lay remercier ci li nga xamanteni indi lon nga ñu ko ci people yi ñu dal di la jaajeufal rek bay la nga taggo rapidement non ma ngi taggo to di nuyu Fatou ko sama ben professeur bu yag dafa ma jangalon mais gisatuma ko won mais parla su def na Touba gissatma gannaaw bu mu setan ep ci dej mu nek un réel plaisir monsieur camarade lolou mo sa faté donc ak Omar Kata Diassé depuis par cette une jeudi soir c'est vrai que c'est la magie de la télé non non Salma djef lañ da bu baax ba ñu daal projet légui ñu dem ci projet professeur Khalif Magna Khalif Magna nak
هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آماني كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم طارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمين تجمعوا وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعموم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أكن أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاع بخيف ومشار ضياء رسول الله للترفيه المعون بغار حراء بالمحصب لا أرى رفيقا سوى الهادي به أتمتع محمد عبد الله أحمد عاقبا بحب الإمام الهاشمي أتشبع عليك أمين الله ناصر حامدا بشير نذير ماحي الكفر أرمع مكي ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أتمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عليك صلاة الله ثم السلام فإن فؤادي عنك أجمع عليك صلاة الله ثم السلام
أعيش بدون الحب فيك مضيع عليك صلاة الله ثم سلام لقاء كحسو الطير للقلب موجع ويوم كألف من سنين أعده قصيرا فما نفسي بذلك تقنع عليك صلاة ay ci mi ngi nono wa gis ngeen clip bu neex bobu nga xamanteni setan nañ ko nga xamne ganu DJ Makhou tay ci bi rubrique musique di wuyo ci touru Omar Nyan mom moko dal di def mu nek ndaysan ay mu nek lu neexa neex dakoy wax nga koy yek muy dugg ci sa bir xol machallah alors mom dal dinañu rejoindre sur le plateau rek dañu koy dal di dalal ñun nuy ko bay ko mu nuy wonte mbokk telespectateur yi nuy nañ la bu baax Omar waaw ma ngi len di nuyu équipe petit déj bi yépp di nuyu Sénégal yépp nak ak képp kuy sétan wal fajri di jaalé suñu khalif bi fi joggé bu yagul diko ñaanal yalla yalla gëreem ko amin ya rabbi di ñaan Sénégal ak aduna bi mbass mi fi duggu yalla jëlé ko fi ci lu gaaw amin ya rabbi wa ma zalika allahu bi aziz ma ngi baral nuyo nak sama xarit DJ Makhou nang lay fay nga xamné sama way la dal sama xarit la vraiment d'accord don sa soppé sa soppé la sa soppé ak xarit sa soppé mo gëna for lo baye wax baye mu né soppé moy ko xamné dang koy jox da dula laaj ndessan dina xarit nak day laaj ñu sokko jox ndessan na yonent yalla Ibrahim moy xaritu yalla deug la mom day laaj yalla jox rabbana ci alquran yeb moko wax machallah danak machallah rabbana yeb moko wax moy ñaan rek di ñaan yonent bi mom yalla dagay ñew jël ko teral ko te du laaj dara lool moy soppe machallah soppe mo gëna for ndaysan mi ngi nonu kon Makhou dañ lay baye sa soppe bi rek ha jerejeuf Fatouka jerejeuf ki nga xam mom moy Omar Nyan mom motax aussi tamit def na ni il est toll na ci ñenti at bima la mujjé invité ak légui ci plateau petit déj ben aljuma la won ma paré suma nijaay elage medun cham yalla na xippé aljana woma ni dafa soxla sa numéro mom xam bu méwo xamul ni sax man sama nijaay la man nako feñu bam fa démé tamit défal ko surprise fekk la fa ñu nekk fa nekk ak mom mu doon nit ku baax ñu ñaan yalla xare ko aljana ak kulli way dawlu lolu souvenir bu mag la ci man waye tamit li tax tamit mu woma moy li nga xamni tay ji khassida bi nga xamni mam bay moko bind nga yëkëti ko ñepp ñu bari def ko ay sonori mu doon lu am solo du lo rek lañ sopp ci yow parce que man japp naan lu nek dafa wara and ak ndaysan noddu sa dafa wara neex alcorane boko yeke dafa wara neex parce que meuna duggal nit ci dine l'islam parce que des fois duñu deg lan arab bi waye si ni ngoy yekate si zikr bi meuna tax yaram daw meuna tax rangogn touru te lolu dañ koy gis ci sa yow machallah yalla yalla fa la ciat si sa carrière Sénégal xamuñu la won bu baax legui sa xamnañ la biñuy mujj di waxtaan festival yi ngay def pour le concert li ngay def yeb bitum rew la dan gëna am fa lañ la gëna xam fa lañ la gëna jox gëdd ndax loolu batay yaang ci Omar waaw batay maang ci waaw deug parce que festival mo mujjé dem Algérie la l'an dernier waron na demat ren mais covid bi mo tax désane waron na dem sax festival yi am fès ren mais aussi batay covid bi mo fi jaar motax ma ngi ni wara dem mali ci bala samedi inshallah pour rek nga xamne affaire bi mom amna universalité dal waaw machallah ñu bare artiste yu bare bok wala bok ñi way ñu bare dañuy gëna viser sax bitim rew mais doomu Sénégal nga Omar ñun est-ce que gëdd bobu ñu wa bitim rew jox la est-ce que yang koy am fi Omar Nyan est-ce que ni la wara gëna ni xamé fi nam xamnañ la lolu lan nga ci mëna wax waaw bitim rew lañ ma gëna joxé gëdd ga fu melni Côte d'Ivoire Sénégal boko Sénégal nim bindo la motax
Sénégal bon dafa bari par parlo Ndaysan Sénégal dafa bari par parlo Ndaysan voilà ku ne dafa am fofar alors que yenen rew yi amul lol dal xeyna amna fa xeyna amna fa ci sen ñoon ñom mais ci man waye talent bi voilà ci man du ci am je fais l'unanimité là bas lolo tax machallah lolo tax muy gëna yomb pour ma dem fofu def fa lima fay def est ce que lolo tam taxul ngay absent trop ci rew mi si genné produit wala bok ci taxaw ci yenn scène yi est ce que bitum rew bi système bi nga xamni xeyna fa ngay gëna dem taxul tamit lolo tamit in manqué wow effectivement lolo lolo amna ci benen bi moy fi farataluñ diiné fi niñ fonké diiné machallah voilà fi fonké wuñ non diiné fi bo organiser concert bu jëm ci diiné par exemple nit ñi duñ ñëw wala bu ñuy ñëw tamit dañ lay ñaan billet bi waaw dañ lay ñaan billet bi wala dañuy tardé ngay tok yow yaay tok dañ xaar ci alors que bu doon na concert ou ceux qui font la musique profane bu dé 20h le 15h lañ fekk ci rang bi n'est-ce pas 15h lañ fekk ci rang bi deug donc bokul ak feulé feulé mom bon je me dis que ñun sénégalais il est de nature complexe ci affaire du dîner sénégalais mo complexe sénégalais affaire du tubab la gëm té lool sax man damay wax chaque fois né moñ tardel sénégal buñ ko bëggé développer ni pour man fokk ñu décomplexer nit ñi fokk nit ñi am fierté ci sen bop am fierté ci sen langue ñu xamné arabe gënul wolof français gënul wolof le complexe bobu benen bi moy même école da ngay gis oustaz yi dañ leen di ñaawal di leen kañu bu ñu jangal di absenter sen cours di absenter sen cours n'est-ce pas di leen wutal ay surnom donc lolu complexe la ci complexe biñ am complexe d'infériorité biñ am ci français motax moy ndi lolu voilà mo andi lolu lan nga genné gum comme support mo xam single wala album si yu jabe nonou si rewmi fan nga si tollu wa genena album yagna depuis 2013 album 8 titres bo xamne Côte d'Ivoire la ko ñëk genné ndessan avant mo koy genné Sénégal parce que dama dem Côte d'Ivoire 2012 gis nañ ma bëggé ma am fa ay relation xamanté fa ak ay ministre ñu invité ma mo jang ci kanam président bi sax machallah et tout donc mané fi mo gëna approprié pour génné fi album té effectivement non la démé parce que muy génné sama album bi ay ministre ñëw nañ fa ay autorité ñëw nañ ay chef religieux ñëw nañ et tout donc té lool mënu mako am fi lan mo la may lool bitim réew wa waxéna moy li nga wax rek son bi dafa dugg dugg ci seen xol yi machallah daf émotion ci ñom parce que bi mo démé fofu ku nek netali na ma histoire bi mu am ak tabibi ak tabibi ni ngui ñëk dégg fim la fekk nim la duggé nam la def et cetera man sam bop bima ñëwé bima fa ñëké dem kéro bima fa jàngé lu mat kéro né nañ ma 45 personnes ndessan daanu nañ fa ci Croix Rouge Condé ndessan évacuer len yobul len hôpital lool mo xamné donc lon ci concert ay Michael Jackson ko lon dañ ko lon mu nek lu invraisemblable donc kon bu dañe ba am dañ ci sante yalla wa legui man xam nga luma la bëgge parce que saxé ba ngay gis ci ce bir ay wax ya ngi wax ne bitim rew lañ la gëna ki et da nga utiliser ben ki ben wax mom yo nga ne fi par parlo mo fi am legui man damay indi wax bu may dégg dama koy dégg nak ba legui li la doon xaar musna taw ni sax fi wal fi ci waxtan mané bëss mo gisé Omar lolu da il faut ma laaj lako xam nga moy la festival du salam festival salam tay di ñep xam nañu ñu sunu mo koy di mais nenañu lolu c'est idée la yow c'est idée la yow ya ko créer ba sa gaay ñu plagiat la ba sa avé bi da yobbu nga ko ci yoon man nak damay laaj yaangi to comme ça ma xam nu mu démé ndax lolu deug la sénégalais sax voilà ndax du deug lolu da la laaj non lolu mom bëgguma ci wax bëgguma ci sori parce que tamit man nga am idée
fait keneen am ko paré n'est-ce pas lay di nga am idée fait keneen am ko paré way li werté wor mo ñu amon nañ idée bi mom ñun amon nañ idée bi 2012 ba commencé ci won dox ah commencé ci won dox jël ba japp date jël sorano et tout réservé salle bi ñu dem ba ci bir ñu woñu nañu c'est pas possible ñu woñu nañu c'est pas possible ginnaw gi nak gisna ñu sun door organiser ko ba ma meron ci man ba def ci interview wax ci et tout waye dal passé na mu ngi sun ginnaw téréwul ñu ngi sante yalla ñu ngi avancer voilà donc dafa leer donc Omar waaw non la talibé la dañ ñëw légui ci ce projet ak réseaux sociaux yi mais sop biñ la sop mëno ñëw fi ñu am opportunité nga yëkëti ñu dara xeyna ñu bari dañuy dégg Tabib bi dañuy dégg morso bi khassida bi si jo mom yomb na nak effet ak yoyu mais man xamna wala bok ñu bari xamnañu li nga mën loñu mëna yëkëtil rek si lu gatt ci tank ñu barkelu ci man ya bil abbas afna al maaniya وافنا معاني شوقي ذا المعانيا أبى الشوق إلا أن يكون ملازمي وطنب حتى صرت سكران صاحيا وقد غصت بحر الغي بفي بحر سري ولم أكوان لا ولا متوانيا إلا أن رأيت القوت بأحمد أحمدا وقصر وجود الكون شيد بانيا الله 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 يا الله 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 يا الله تنور طوفي حضرة قدسية مديرا لكاسات المعارف ساقيا لعمري يا ذا الشيق عين ولاية تفجر من بحر نبوة صافية الله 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 fa la jangé parce que tay ji ni limuy wax ni da ngay am bokay deglu te gissoko da ngay am impression que du sénégalais moy meuna définir batam da ngay men da fay meni genre nar la wala ñoy non dal fa nga jangé ba meuna maîtriser ni ngui koy définir waaw man medna bala judo fala magué fala jangé ba am bac français la gëna jang nak2009-2010 xamone na ne dum fa yak ga may jangale parce que xamone na ne je serai appelé vers d'autres horizons wala yak lolou du won sama jaar la xamone na ne man fepp fuma jaar rek pour man yalla dama fa yobou pour dara xeyna yobou na mom pour ma dem jangale pour gëna mëna dégg français gëna mëna wax français comme que tôt ou tard xamone na ne man dina voyager dina dem fune je ferai des interviews en français et tout donc kon fallait que ma dem jangale ba am le verbe facile sou fa ju 2 ans au moins mo fa jugé ko nak
dem defi sama passion ci jang bi man jang bi mom jang bi jang na sama pap moma dalal jang yokuma ci ben daara bu ñu wax seigne daara Ousmane Diaye fu juyo go bi ma amé 6 ans 7 ans dug école ba am bac terawul pa bi dañu jangal ci kër gi mo ñu jangal arab bañ deg ko ah ba nga xamné légui on parle assez bien l'arab bañ deg ko jangal ñu règles les règles grammaticales et tout mais li du luñu jang li way ni don la rek am le wala don la way don lay don bo xasse man nga ko du question de arab bu don règle la non nga koy defé ndessane bu don balax la bo xasse man way man nga ko rek muy balax muy règle muy lu mën ti don ku xass man way ni jeexna ya bit buñ la tégal ni dañ ci téggu wala bu mën ti don d'accord mais kiñu ci gëna ñaax nak kiñu ci gëna formé moy sama serigne sang Abou Bakrine Barhan Ndiaye moma ci ki don ma ci sonal trop forger le wa moma ci forger sonalon ma ci nak don mo wax da nga noy da fa wara gëna teugër ngay def ni du dara gaay ngi lay bëggé nak mais man contanuma voilà lolu tax nak ba affaire bi wa machallah limu def nonu amna solo mais amna ci leneen aussi lo xamanteni bëgg na ci ñoom muy sank wax nga def différence entre musique religieuse bi ngay def ak yeneen musique tay ji ni ah moy ñi def walum zaire bi rek ah tay ji ni est-ce que on peut s'attendre à ce que tay ëlëk ci kanam tuti rek ben artiste bo xamanteni soit malax lay def wala leneen soxla la ci way bo xamanteni c'est typiquement religieux nga and ci mom waaw boudé religieux la ba paré boudé tamit way bi du khumbu OK d'accord bëgg du khumbu du am ay teug ak ay yoyu parce que man comme c'est prohibé mom man yoy mom duma ko def d'accord way musique bu way bu fétu lo nit ni mom non duma ko def machallah lan la soppé mëna xaar si ce projet li nga xam dang koy wala dang koy guéné wala guéné nga ko wala si court wala long terme wa ma ngi wacc fan yi inshallah dina dugg studio inshallah guéné affaire yu bess tax amna ni bala 2020 bi di jeex inshallah dana guéné inshallah hein bimu bañon festival bi ni ko téré won en 2012 wa sala no empêché le ko est ce que yang ci bari xel toujours pour chaque année nga def la même chose c'est à dire que même festival yi quoi waaw ñu ngi ci sax ñu ngi ci parce que organiser nañ ben ñaari at yi yeb grand théâtre de ko nuit de la faida d'accord mais dañ ko gëna yaatal gëna yaatu inshallah donc mi ngi nonu je pense que li nga xamanteni moy waxtaan bi ñu ciirele won ak Omar hein dal dina jé donc dañ koy jaajeufal wa gatt na doyel ñu mais bon waxtu moñ dopp et que wa ministère de la santé ñu ngi en place dañ nga wara ñew légui ni donc Omar ñu ngi lay remercier bu baaxa baax ci wuyisi bi nga xamanteni wuyisi won nga ñoko ñom tamit jot na ñuy def communiquer écrit yonne ko wa dal diko balancer non non voilà wax bañ ni jërëjëf Omar ma ngi lay remercier ñu lay ma ngi lay remercier yow man ma lay remercier jërëjëf merci beaucoup voilà donc dig dajé rek benen alarba rek ak benen invité inshallah et 10h ba 12h ma ngi ci Wolf 99 ñu xaar ñu fofu inshallah jërëjëf d'accord merci beaucoup DJ Mahou on te donne rendez-vous mercredi prochain inshallah di len jaajeufal yeen ñi nga xamanteni depuis ce matin yeen togon di ñu sétane di remercier bu baax suñu cameraman yi ñu ci andalon di ki di gora ak itam Pape Samba ñu ngi leen di jaajeufal bu baax remercier Charles René Fall ak Tata Adjaratou Penda Diallo Geyla Force Tranquille ñu ngi koy remercier maman Henriette depuis Alfortville ak Nene Sow Vitry sur Seine Adja Sam refuse que aussi nuy nañ ko donc on vous souhaite de passer une très bonne journée à demain inchallah na ñep nek ci jamm ñep contact